mu gis ni di situation bi ndax xam na ni jàmp na ndax ñor na kilifaam gi ko sant te xam na it Touba dayo bi mu am ak liggéey bi ni mu farataa kon nag loolu dalal na ci seenum xel bu baax kon nag mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax li ko Cheikh Abdoulaye waxee léegi rek sa kóllëre fii yàgg na jiitu na tey te loolu yaa ngi koy sàmm ba nëgë ni kon nag loolu yëg na ko bu baax kon li ci dolli ko rek mooy liggéey bi jàmp na lool ndax màggal gi daaw mi ngi ci catal nawet bi tuuti kon nag ren day gën a duggaat ci biir kon xam ngeen ni suuf si ni mu màndee fi mu ne nii lu nawet bi gën a accéléré di gën a métti kon faaw seen jàmp na bu ëpp assainissement bi jàmp na lool kon laaj na ay jéego yu rëy ak taxawaay yu rëy ànd ko ñu jox liggéey bi ba ca desit assainissement bi fan yëpp at yëpp dafa am ay gàllankoor jëm ci wàllum foos yi waxoon nañ nag mel na ni xaw naa lijjantiku ba léegi ñu tàmbaliwaat ko boobu it farata la ndax nab bi bokk na ci li ko gën a yokk xëy na bu agsi woon dina ci wàññi dara bu mujj bi nag mooy nab bi moom sax yàlla def na ni xam na ko ndax wax na ni hydraulique ñoo ko war a defar waaye nag jàmp bi mu jàmpoon moo tax njiitu réew mi waxoon la ñu defar ko ñu defar forage yi ci nab bi yàlla def na nit xawoon naa wàññeeku waaye benn yi ci paan ba doxul moo tax mu xaw a yéegaat boole ci it xam na ni daaw bi ñuy def gëstu bi bu fekkee nawet bi dafa jàll lu bari ba fekk ne yi ngi gis jàpp ne bi ñu defoon 19 forage yi xëy na dina yóbbu li gën a bari waaye ba fi mu ne nii des na bu méttee dafa mel lu gën a yokk sax ndax daanaka fi mu ne nii am na ci kër yi gën a jege jumaa ji dugg na fa fi mu ne nii te am na joo xam ne ginnaaw nawet bi la commencé kon day mel ni mi ngi yokk bu méttee ndax ni gën a daaw àggu fa woon boo demee ci wetu guy mi bari na fa am na ñoo xam ne seen i kër dañ ko génn boo demee Ndaamaat fi waa kër si Mouhamadou Fall dëkk ñoom it am na ñu génn seen i kër kon mi ngi yokk bu méttee kon li assainissement bi bari ba ci suñu wet gi sax agsi na fi kon day mel mi ngi wër di jàll rek kon loolu lu ñu mën a def it ñu boole ko ci priorité yi bala ngaa tal jaar ci mbedd jàll day fekk nga mën a nekk sa biir kër boo demee ba sa biir kër mënatoo faa dugg te loolu ñu koy dund wetu marché Ocass boo fa demee am na ñoo xam ne seen i foos saa bu ñu xëyee vidéo ko benn wala ñaari yoon wala foos yaa ngay mabbu te dee su ko mën a defarati am na ñoo xam ne dañuy mujj ci wetu Daaru Xuddoos gii dañuy mujj baraas ay tiwo ci wanag wi di ko sotti ci tali bi te muñu pexe kon situation bu méttee la ñuy dund kon nag loolu mooy liñ ciy fàttali ngir bëgg ñu gaawal liggéey bi soñ ci entreprise yi ñu taxaw ci ba déwén mu gën a woyof surtout sakk ko ba li gën a wër jumaa ji mu bañ a jàll ndax ñëpp a ngi ci bëgg a jaaxle ndax ni muy yokkoo daa ëpp fi mu ne lool ndax bu njëkkoon ci ay ñett at ci ginnaaw ay benn nga ko daan dégg léegi nag mi ngi bëgg a daj daanaka kon situation bu compliqué la boo xamante ni laaj na xool bu baax a baax fi mu ne nii boo xoolee gis nga ni tël yëpp a yàqu fi mu ne nii te fi mu ne nii daanaka lépp loolu ko waral kon lu mat a bàyyi xel la am nañ ci yow yaakaar nag ndax sa itte ak sa taxawaay ak ni nga jàppee Tuubaa xamal na ko boppam
kon nag dañ la ciy soññ bu baax rek di am yaakaar incha allah